asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi communiqué bii mi ngi bàyyikoo ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa xalif général de Mouride jaar ci rakkam Cheikh Mahamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké tey jii ci dibeer ji yemoo ak juróom-ñaari fan ci weeru tubaab dëppoo ak ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru rajab. Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa di yëkkati ay kàddu ginnaaw bu mu santee mbooleem njabootu Serigne Touba gépp santit mbooleem taalibey Serigne Touba yépp. Serigne bi nee na mi ngi ñuy nuyu te duñu sant bu baax ci ndigal yi nga xam ne daana ko yëkkati te lum ci yëkkati gis na ne ànd nañ kook moom defal ko nam ko bëgge. Serigne bi nag di wax ne dëkk bii de li ko ci war mooy sàmm ak fàttalee. mu bëgg nag sàmm googu ñun ñëpp ñu ànd kook moom sàmmle ko te loolu mooy sàmm war may dëkk bii di Touba. ni nga xam ne ni la ko Serigne Touba bëggee way juram yu baax yi fi nekkoon it daan ko santaane te di ko fàttali ba ci magam yu baax yi nga xam ne ñoom la fi wuutu ñoom ñëpp ku ne xam ne ne seen kàddu buñ ko masaa yëkkati ci sàmm war may dëkk bi ak sàmm war may waa dëkk bi rek la. Serigne Mountakha nag wax ne xew-xew yi nga xam ne moo am ci àdduna mi ngi sant bu baax a baax ci li nga xam ne moo jot a weesu ci doxin wi nga xam ne waa dëkk bi doxee nañ ko ci. di leen ñaaxaatit nag ne bëgg na daal ñu maase sàmmle ko war may dëkk bi ba lépp luy nuru manifestation ak ya ca aju mi ngi ñaan bu ko kenn defee ci dëkk bii di Touba rawatina ndaw ñi. nee na ko mag ñi daan waxe ku dem ba mënoo koo ñàkk a def na nga génn suufu Touba seet faneen foo ko defee waaye daal mi ngi ñaan bu baax a baax te di leen ci séentu nag yaakaar na da ngeen ko defal ñu sàmmale ko war may dëkk bi bu fi kenn def manifestation ak lu ca aju. Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa nag nee na mi ngi ñaan yàlla def jàmm ci réew mi te defal ko waa réew mi di sant ñëpp di leen gërëm wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.